kenn la. ne Serigne Touba kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. ne wax naa ko te du yàq dara. Seexuna. waaw Muhammad. cey jant de mooy liy leeral lépp lu lëndëm. te muy dëgg am na jant bu fenkee ci penku bi sowee ci sowu bi mooy jant bi leeral lépp lu lëndëmoon ci biir yoon bi mooy jant bi fekk lépp lu ñuuloon mu weexal ko mooy jant bi fekk tool bi naroon a yàqu mu defar ko mooy jant bi nga xam ne ñi ko bëgg ci lañuy tibbee leer te du mas a jeex topp ko dalay gindi teg la ci yoon bi gën sopp ko dafa doon lu neex kooku mooy kan. mooy ki géeju ci liggéeyal yonente bi mooy ki bàyyi àdduna wan ginnaaw njabootam ngir liggéeyal yonente bi mooy ki nga xam ne moo yee ñi loon nelaw ba seytaan di lëmbe seen xol moo leen defaraat wan leen lan mooy yoon. ndeysaan ku tedd la ku nit ñi xam ci bëgg diine ci ak ndawam ak magam masul jalgati lii di diine ku daan jàngal nit yi ak jaamu yàlla daan leen jubbanti di leen yar ci ragal yàlla. kooku mooy Ahmadou Bamba mi ñuy dàkkantelee xaadim rasuul mu amee ko ci bañ a tàyyi ci liggéeyal rasuul liggéey bu kenn mënta weddi ndax dafa leer ni ab jant mag ñi seede nañ ko aw mbindam seede na ko mooy ki yàlla taal mu tàkk ni jant mooy ki nga xam ne ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danga ko war a bëgg ndax amul ci kaw suuf ku ko gën a bëgg yonente bi sa dëgg-dëgg fu mu toll dalaan julli ci moom teg si di ko tagg ci ay xasidaam jeexoon ci bëgg ko moo waraloon mu bàyyi lépp luy naflaay ngir liggéeyal ko daawut nelaw bay tëdd ci lal dundam gi yépp liggéey la ak jaamu yàlla loolu xam ko. ci Serigne Touba dafa bokk ci ñi yëkkati nit ku ñuul ba mu naree weddi boppam bokk ci ñi dagg buumu jaam xamal nit ku ñuul boppam bokk ci ñi yëkkati waa diine ci sowu bi mooy ki jihaat ci yoonu yàlla te bal tàkkul moo wan tubaab bi ni ay mbindeef ngeen du ngeen yàlla. Ahmadou Bamba moo tukki woon tukki bu sori bi ngir yëkkati waa diine ak liggéeyal yàlla. mu doonoon lu yéeme ndax mitit wu ne tase na ak moom waaye taxut mu deltu ginnaaw boole nan kook lu ne waaye taxut muy wax baatu yàlla sa kaw dalaan dëkkee jàng alquran sàbbaal ak naafila fonkoon julli lool daaw ko booleeg lenn ba moo waraloon mu julli ci géej gi ngir wane ak gëm yàlla. dégguma de bamtuwaatal foofu. ma ne fonkoon julli lool daaw ko booleeg lenn ba moo waraloon mu julli ci géej gi ngir wane ak gëm yàlla. est-ce que teg ci xamal nit yi lan mooy islaam topp yàlla ak yonent bi ci aw mbindam ak jëfam lii ku ko weddi danga umpale sëriñ bi ku mel ni moom amul te dootul am ba faw liñ war a def ñun waa Sénégal mooy ñu bokkandoo bëgg ko tey roy ci moom ngir ñu mën a jëm ca kanam te muy dëgg.